xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. mbégte la ñuy am ci ànd bi ak Buzz 221 HD ni ñu koy defee saa su ne rek di leen indil ay xibaar la ca gën a fës nag jamono ji mën nañoo wax ne nag crise bu rëy moo am ca parti boobee nga xam ne nag moom moo di PUR njiit la di Serigne Moustapha Sy nekk itam ku ñu ràññee woon lool ci réew mi la di réewum Sénégal waaye itam ak ci li nga xam ne nag moom moo di atu politique bi jamono ji ñenn ña nga xam ne nag fare nañu ca parti boobee nga xam ne nag moom moo di PUR la ñuy sàkku moo di kile di Cheikh Tidiane Youm ñu dàq ko ci li nga xam ne nag moom moo di parti bile ndax jàpp na ne nag ba mu ca jiitee ba tey ak deltu ginnaaw la ñu seetlu ci li nga xam ne nag moom moo di parti bi ba tax na jamono ji ñoom daal la ñuy sàkku moo di ñu dindi kile di Cheikh Tidiane Youm ca parti boobee nga xam ne nag moom moo di PUR bi nga xam ne nag moo ko jiitaloon ci élection législative yi nga xam ne nag moom la ñu daal di génn ngir mu dem nekk député ci pencum ndawi réew mu mel ne nag jamono ji ñenn ci waa PUR gisatuñ li nga xam ne nag moom moo di taxawaay ba taxoon ñu tànn kile nga xam ne nag moom moo di Cheikh Tidiane Youm ba tax na nag jamono ji la ñu bëgg moo di mu jugee ñu nangu li nga xam ne nag moom la yor ci li nga xam ne nag moom moo di parti bi leneen li nag mu di laaj boo xam ne ñenn ñi samp nañu ko mu di wax ne bis bu démissionné ca parti bi wala sax ñu dàq ko fa ndax dafay ñàkk li nga xam ne moom moo di poste député am loole nag ñenn ñi nee nañu du ñàkk li nga xam ne nag moom moo di poste député am ndaxte itam dafa demee ci coalition bi dafa demee ci li nga xam ne nag moom moo di coalition waaye demewut ci li nga xam ne nag moom moo di parti politique kon nag bis bu démissionné fee wala ñu dàq ko foofee nga xam ne nag moom moo di ca PUR moom mile di Cheikh Tidiane Youm dafay continuer di am li nga xam ne nag moom moo di ndombal tànkam foofee ca pencum ndawi réew mu Sénégal kon nag jamono ji ñenn ca ñoom la ñuy sàkku daal moo di mu daal di génn ci li nga xam ne moom moo di parti politique bile di PUR waaye itam ba tey jamono ji gisaguñu benn communiqué boo xam ne nag dañuy wax ne kële di Serigne Moustapha Sy Al Maktoum daal di nay wax ci li nga xam ne nag moom moo di mbir yi le